asalaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jaam ci Sen Sport 221 transfert Nzonzi militaire français bii nga xam ne ay jamono nekkoon na Stoke City delluwaat na fa fukki at gannaaw bi mu fa jógee 10 ans après dellusiwaat na foofu la di Stoke City moom Nzonzi bi bu ngeen bàyyi xel at yee ñu weesu nekkoon na ci Villarreal ak ñoom Boulaye voilà moom kooku de Nzonzi boobu kon delluwaat na foofu nga xam ne mooy Stoke City ci Angleterre. Marc-André ter Stegen ñu ngi xaar suba janoo ak Fanti moom capitaine FC Barcelone bi voilà capitaine FC Barcelone xam nga démb maa ngi leen doon wax ne dañu foqati woon lii di capitaine Mbao bi waaye nag yaakaar naa ne yëg ngeen ne joxaat nañu ko gannaaw bi nga xamee ni kat charte yi mu doon bañ a signé mujjee na koo nangu voilà muy autorisation club médical bi nga xam ne moom la ñu ko doon signaloo ngir ñu war koo mën a yóbbu ca Liga loola daf ko lànkoon waaye da ko mujjee nangu démb gannaaw statement bi nga xam ne defoon na ko te ñëwoon nañ ci ba loola weesoo rek ay waxtu ginnaaw ga voilà ci la ko ñiiri waa Barcelone daal di delloo loolu nga xamante ne mooy capitaine Mbao bi ndax kat li nga xam ne moom la bañoon ba taxoon ñu mere ko foqati loolu nga xam ne mooy brassard bi mujjee na koo nangu voilà ngir intérêt wu club bi moo taxit ñu mujjee ko delloo moom capitaine boobu nag suba nee nañu ñu ngi xaar mu daal di janoog taskatu xibaar yi wala boog fans yi gannaaw bi nga xamee ne Barcelone dafa war a am benn match boo xam ne war na koo football waaye nag balaa ñuy door match bi ñu ngi xaar kooku nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga Marc-André ter Stegen war a addu voilà loolu Mundo Deportivo moo ko dal di xamle. Nicolas Jackson moom nag jamono bi nee na Newcastle United ak Aston Villa ñooy ñaari équipe yi gën a fes ci ñi koy bëgg maanaam ñoo gën a wane seen intérêt kiir daal di ko signé ndax kat club yi bi ñuy xool bari nañu lool waaye ñaari club yi di Aston Villa ak Newcastle United nee na ñoo ci gën a fes Newcastle nag xam ngeen seeni mbir ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Alexandre Isak dafa na ci yoonu dem Liverpool fay koppar mu bëgg a dem ñu ne ko demoo fenn ñu waa Newcastle ñoo lànk ne duñu ko bàyyi mu dem wala ne nañ ko dangay toog loolu tey ji rek ki koy tàggat voilà moom daal dina ci addu bi ñu ko laajee lu jëm ci loolu waaye nag moom dafa daal di play down loolu nga xamante ne mooy question bi li ñu ko wax maanaam bi ñu ko laajee lu jëm ci ki nga xam ne mooy Isak bi nga xam ne Newcastle da ko bés téye ko na ko demoo fenn fii ngay toog lu mën a xewit doo dem moom li mu wax mooy loolu moom xamul ci dara te nag moom lijjantuwul loolu voilà moom nag mu daal da cee yokk ne moom li mu bëgg mooy joueurs yi nga xam ne dañoo bëgg toog football moom ñooñu la soxla Isak nag moom parewul ngir toog football waaye nag moom nee na ñi pare pour toog football moom la ñooñu la soxla kon xëy na club bi dañuy sonal seen bopp waaye coach yi moom soxlaatu ko xëy na bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom léegi nag Newcastle googu comme ñoom ëllëgu Isak fi mu ne nii leerul ci seen bopp tax na ñu ngi xotti seen tànk tuwéy ci Nicolas Jackson boobu nga xam ne jamono bi mu ngi koy ak Aston Villa. Habib Diarra moom dafa daal di marqué yi encore tey jii match boo xam ne Sunderland doon na ko am diggante ma Augsburg voilà loolu mu ngi aju ba tey ci friendly Sunderland na xam nga ñoom dañoo teel a tàmbali li nga xam ne mooy pré-saison yi joué nañu match yu takku Habib Diarra moom nekk na joueur boo xam ne daanaka match yëpp dafay door voilà moom nag nekk koo xamante ne tey ji encore ràññeeku na dafa titulaire woon ci digg bi voilà mu daal di amati li nga xam ne mooy ab bit ci li nga xam ne mooy jogante googu kon doon dox tey ji seen diggante Augsburg voilà ñoom nag ñoo dóor Sunderland ñoo dóor benn bal ci dara benn bit ba kooku Habib Diarra moo ko dugal ci 14e minute kon moom it nekk koo xamante ne mu ngi def pré-saison bu baax comme ni ko Pape Matar Sarr di defee ak Tottenham. Mbaye Diagne gannaaw bi mu demee foofu la di Arabie Saoudite dajale xaalisam ba ñëw dafay dellu Turquie voilà kay di xibaar yi xamal nañu ne dafay signé ci club bi nga xam ne ñu koy wax Ahmet Spor voilà foofu la ci Turquie ne nañu 2e division la nekk Mbaye Diagne bu ngeen fàttale koo nekkoon na Turquie yàggoon na fa sax de toj na ko balaa mu fay jógee voilà ñu gis ne nag at yi weesu nekkoon na ci Arabie Saoudite voilà yéegal na ñaari club yoo xamante ni yëpp 2e division la leen jëlee di leen yéegal bu ci monté mu daal di wàccaat si ñëwaat ci beneen club monté waat na ko encore ren ji mu daal di fay jógee dellu na Turquie googu nga xamante ni miin na ko lool. Manchester United gannaaw bi ñu dalee ci kooku nga xamante ni dégg nga maam moom la ñuy wax Benjamin Sesko voilà fi mu ne nii nag ñu ngi ci yoonu taaxale ko ak Hujlund daal fi mu ne nii moom itam ay mbiram commencé nay dégg nga maam xajam buñ sukkandikoo taskatu xibaar tey ji ci match boo xam ne Manchester doon na ko am seen diggante ak Fiorentina mu nekk ba tey ci préparation yi kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Rasmus Hujlund joué wu ca benn minute voilà benn simili sax footballu ko ci li nga xam ne mooy match boobu mu nekk lu doy waar loo xam ne xëy na xaaruñu ko woon waaye nag ñu gis ne am nañu attaquant bu bees te Hujlund mi nag ba tey xale la de bu fi toogoon it mën na def lu rëy te nag moom yéenam sax waxoon na ko mooy des ci équipe boobu di Manchester United caaxaan du ko fa génnee waaye nag ab équipe moom boo fa nekkee te footballoo bu takk say bagage defi leneen voilà kon moo ngi noonu tey ji joué wul ca match ba ñoom nag dañoo témboo benn ak benn seen diggante ak Fiorentina bu David De Gea kon De Gea depuis mu jógee fa ba léegi mu ngi fay soog a delluwaat voilà match boo xam ne sax fant yi dañ ko waajal lool ngir delloo ko njukkal tey ji mu def match bu rëy moom kooku David De Gea ñu dal di témboo benn ak benn waaye nag match bi jeexee dañoo demoon ci li nga xam ne mooy tir au but waaye foofu ak ñii di waa Manchester United ñoo ci mujjee am ndam li toll ci juróom-ñeent voilà kon kooku di Hujlund daal ay mbiram fi mu ne nii voilà commencé nay dégg maam daw yaram ndax kat moom it attaquant la bu am xarañte te yàggu fa lool nag ba mu fa ñëwee léegi yàggul lool
waaye mel ni ne dañ ko bëgg a pousser mu génn comme li nga xam ne xëy na moo daal Jackson moom sax moom am na chance mu ngi ci lii di pré-saison yi mën na am chance su des bu dee xëy na gisul équipe bu ko jënd ndax écarté wuñ ko ba tey mu ngi ci groupe bi waaye matchu tey bi moom balu ca Rodrigo Hernandez muy milieu terrain Manchester City bi dafa war a toogaat fi mu ne nii ñeent fukki fan ci suñu kanam balaa muy dellu si gannaaw blessure bi nga xam ne amaatoon na ko moom nag mel na ni ay mbiram fi mu ne nii commencé nay tey xel xam nga moom bu bàyyi xel daaw daanaka fubalul saison bi yëpp ndax blessure bu mu amoon voilà rupture des ligaments croisés la amoon moom kooku di Rodri bi nga xam ne ab ballon d'or la woon ni ki daaw mu dellu si nag ba ñu gisoon ne commencé na sax di football ci match yi mujj ci saison bi demoon ci mondial des clubs bi waaye nag ci mondial des clubs boobu ki nga xam ne mooy Pep Guardiola nee na dafa amoon blessure ci match bi doon dox seen digganteeg Al Hilal voilà léegi kon boobaak léegi wérul te nag fi ne nii du wér léegi dina toogaat li nga xam ne mooy yeneen ñeent fukki bés ci suñu kanam maanaam weer ak fukki fan balaa muy dellu si moom kooku di Rodri Hernandez voilà est-ce que Rodri bañ xamoon dinañ ko amaat en tout cas ay mbiram fi mu ne nii tey na xel. Malick Thiaw bi ñu doon fi doon wax démb voilà ne déggoon ak Newcastle United mbir ma muy jënaa sotti Newcastle AC Milan déggoo nañu transfert ba kon mat na gaay doon deal la ñuy wax here we go Malick Thiaw ca Angleterre ci club boobu di Newcastle United 40 millions d'euros nag la ñu ko dal di jëndee voilà ñoom waa Newcastle ñu ngi renforcer li nga xam ne mooy défense bi naka noonu it ñu war a dem ci li nga xam ne mooy attaque bi wax naa leen léegi mbirum kooku Nicolas Jackson léegi nag Malick Thiaw dinañ ci num gën a gaawee dina dem amal visite médicale ndax English Premier League bi xam ngeen dafa war a door te xam ngeen ne ci bés yi Super League bi la ñuy football voilà semaine bi bu ko defee dañuy gis ne bu ñu dooree benn semaine ci suñu kanam rek championnat yëpp dañuy door voilà loolu mooy li nga xam ne mooy situation bi jamono bi foofu la ca Europe kon ñu gis ne ñoom Malick Thiaw day dem foofu la di Newcastle United loolu nee nañu transfert la boo xam ne mat na Gonzalo Garcia xaatim na contrat ba gaay ak Real Madrid ba 2030 benn milliard ne nañu mooy li nga xam ne mooy clause libératoire am mu nekk gone goo xam ne ñoom waa Real ñoo ko yar voilà ba mu toll fii ñu njort woon ne xëy na sax dina woy di des ak li nga xam ne mooy équipe réserve gannaaw bi nga xam ne da doon dépanner rek waaye nag dafay mujjee des daat nañu Xabi Alonso kat gone gi da koo neex lool te it li nga xam ne moom la gis ci moom daal yitte woon na ko ci équipe am xaatim na contrat bu ko yóbbu 2030 dafay des ci équipe première léegi nag beneen mbir bi ci topp mooy moom dafay jël li nga xam ne mooy numéro 16 fan yee ci ginnaaw nag amoon nañu xibaar AS wala Marca waxoon fi ne dafay jël numéro 9 ba loola nag mujjee naa soppiku ndax Endrick la ñu jox numéro 9 ba li ko waral Endrick dafa waroon dem Real Sociedad transfert ba mujjul sutti ndax jamono bii dafa nekk ci li nga xam ne mooy ab blessure bu muy faju te wéragut waaye ak loo ci mën a dégg moom Endrick mooy boot numéro 9 ba doon na ko ci kooku nga xam ne mooy Kylian Mbappé voilà kon mu ngi noonu Mbappé doonu lii di numéro 9 bi ca Karim Benzema mu ngi koy jëlee woon ci Cristiano Ronaldo kon dangay gis ne ay ponkal rek daanaka ñoo ko mos a sol ci équipe boobu Real Madrid fi mu ne nii Endrick mooy ki nga xam ne moo ko war a sol waaye nag moom wéragul ndax dafa am blessure boo xam ne daloon na ko ci loolu nekk di faju ci jamono bi kon kooku nga xam ne moom la ñu wax Gonzalo Garcia numéro 16 bu Endrick doon sol daaw moom lay sol jamono bi moo ngi doon gaay loolu fi gënoon fes wooy leen topp Sen Sport 220 ans